salaamaaleykum la famille asalaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum mbokku àdduna di leen bëgg di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay yéen ñi di safoo canal bii di famille yu 221 TV ak seen frère le Sénégambien Boys Mr Thiam gars yi comme nu ñu koy faral di defee tey ñu ñëw ci beneen chronique ñu ñëw ci beneen actualité li nga xamante ni tey moo nekk au devant de la scène xam ngeen ko muy le sommet France Afrique mu nekk benn ndaje boo xamante ni dafay faral di am fële ca France moo xam wala fu mu mënti doon ndaje boo xamante ni le président français dafay jokkalante dafay échanger ak ñi nga xamante ni ñoo les chefs d'État africains les dirigeants africains pour ñu waxtaan ci li nga xamante ni mooy diggante France ak Afrique. Bon ren moom benn particularité buñ ci gis quoi particularité bi mooy gis nañu ren société civile bi peut-être ñoom lañ mettre au devant de la scène ren la jeunesse africaine ñoom la ñu gis à travers différents pays ñoo ñëw ren teewe ndaje bi lu tax Macron mu zappé les présidents africains comme nu mu ko doon defee chaque année di toog di waxtaan ak ñoom ren mu ñëw taamu ndaw yi bon peut-être entre guillemets mu nekk benn petite question boo xamante ni ñëpp ñu ngi naan lu waral loolu mais bu kenn nangu ñu nax ko lii amul man jàpp ma ni lii am na ci kaw consensus amul diggante Macron ak les chefs d'État bu amul tamit man dina ma jaaxal trop. léegi du coup man cette sommet bi nga xamante ne mooy le sommet France Afrique man gisuma ban njëriñ la amal Afrique franchement parlant les gars man gisuma ban njëriñ la amal Afrique gisuma ban njëriñ la amal suñu dëkk yi parce que lu bëri luñ ci waxtaanee mooy diggante France ak Afrique jokkalante bi nan lay gën a rattaxee diggante France ak Afrique ndimbal bi nan lay gën a meññee diggante France ak Afrique lan moo war a nekk taxawaayu France ci vis-à-vis de l'Afrique en termes de développement en termes de coopération ak yeneen mais depuis sommet bi bu mu amee ba léegi sommet bi lan la jëriñ Afrique loo xamante ni mën nañ ne lii ci sommet bi lañ ko tënkee woon après gis nañ des résultats positifs wala des résultats concrets ci li nga xamante ni génne woon na ci sommet bi man je ne vois pas gisuma sommet bi ban intérêt la ñu amal ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy les pays africains ren mais lu ma gën a neex ci sommet bi ren mooy ces braves jeunes africains rawatina ndaw bi fa teewaloon Sénégal muy Cheikh Fall ñu tenir benn discours boo xamante ni nos présidents complexés wala ragal wala xaw ma nan laa ko mën a tuddee discours bi nga xamante ni moom la ñu ragal a tenir devant ces présidents occidentaux ren dama gis ces braves jeunes ñi nga xamante ni ragaluñu amuñu complexe amuñu benn tiitaange toog jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy Emmanuel Macron craché ko li nga xamante ni mooy les vérités bi nga xamante ni tey képp koo xamante ni africain nga yow fier nga ci ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo teewaloo cette jeunesse cette société civile africaine foofu noonu ci sommet boo déggee le discours de Cheikh Fall da ngay tu te sens fier d'être sénégalais parce que da lay leer ni lépp li nga xamante ni muy man muy keneen ak keneen bëggoon na ko def jàkkaarloog Emmanuel Macron craché ko ses vérités amul opportunité bi pour def ko Cheikh Fall tey loolu noonu mbébét boobu nga amoon tey teewaloon noonu ko y avait une demoiselle malienne ak burkinabèse tamit seen discours moom vraiment éplu dafa nekk discours boo xamante ni yële discours la ñuy xaar suñu président yi bu ñu toog ak ces président occidentaux moo xam Emmanuel Macron moo xam keneen ku mu mënti doon ñu tenir bi la façon de discours à savoir que l'Afrique en a marre de cette France que la France dindi ay loxoom ci li nga xamante ni moom mooy politique Afrique France ne dindi loxoom ci li nga xamante ni moom mooy gérer li nga xamante ni mooy comme Afrique France ne dindi loxoom ci lépp loo xamante ni mbirum Afrique la mu bàyyi ñu ñun suñu Afrique ñun ñu xool ñun nu ñu développer suñu bopp wala nu ñu utee coopération ak yeneen pays je vous dis gis ngeen le Mali il est en train de faire de très bonnes coopérations ak la Russie léegi ils sont en train d'entretenir de très bonnes relations man je me dis ça est-ce que ren lu tax sommet France Afrique bi ñu focaliser cette société civile est-ce que nekkul ni que français yi wala Emmanuel Macron dafa xam ni fu mu nekk nii la jeunesse africaine est devenue une jeunesse déterminée est devenue une jeunesse beaucoup plus mature beaucoup plus consciente des enjeux politiques économiques wala développement wu Afrique ba tax ñoom ñu
ñu taxaw temm ne dégage dañuy dégager ces soi-disant présidents yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk depuis la lueur des temps est-ce que nekkul loolu la xam est-ce que nekkul dafa xam ni fu mu nekk nii jeunesse bi dañoo wan ginnaaw li nga xamante ni ñooy seen i dirigeants mu bëgg récupérer boobu jeunesse bi nga xamante ni cette nouvelle génération su ñoom la ñu am espoir demain parce que muy Mali muy Sénégal muy Côte d'Ivoire muy Burkina muy boo xoolee pays francophone yi nga xamante ni ñoo nekk Afrique yëpp dafa nekk ay pays yoo xamante ni ils sont en retard par rapport ak pays yi nga xamante c'est des pays anglophones nekk fële Afrique lan moo waral loolu guys lan moo waral loolu fépp foo dem ci Afrique les pays yi nga xamante ni c'est des anciennes colonies français ñoo gën a pauvre ñoo gën a ndóol que yeneen pays yi nga xamante ni lu ci ëpp ay ancien colonie anglais lañu en tout cas gars yi sommet bi man gisuma benn intérêt boo xamante ne am na ko si diggante ñun ak France mooy li ma wax sànq li ma gën a neex bon donte amaluñu njëriñ ren am naa ci contentement parce que gis naa benn jeunesse boo xamante ni est devenue une jeunesse mature beaucoup plus mature gis naa benn jeunesse boo xamante ni est devenue beaucoup plus consciente gis naa benn jeunesse boo xamante ni wan na l'Occident wan na le monde face à Macron que nous ne sommes plus cette jeunesse bi nga xamante ni c'est une jeunesse décomplexée comme suñu njiit yi comme suñu président yi nuñ ko nekkee vis-à-vis de vous en tout cas chapeau à cette jeunesse africaine. Chapeau à cette jeunesse bi nga xamante ni ñoom ñoo nekk l'espoir de l'Afrique pour un développement pour un futur meilleur gars yi lu moo nekkoon lu ndaw loo xamante ni tey bu ko dañ ko wax ci li nga xamante ni mooy sommet France Afrique bi nga xamante ni amaloon nañ ko ren xaw ma ndax day continuer wala du continuer mais la prochaine fois qu'on leur impose sommet bi ñu koy teewalee Afrique su fekkente ne dañuy waxtaanee mbirum Afrique gars yi loolu foofu lañ leen di tàggoo dinañ jox di daje beneen seen canal famille 221 TV ak seen frère seen Gambian Boys comme d'hab pour la famille respect